marché crypto bi fi mu ñu toll nii dafa jaxasoo tellement que da ngay jékki saa ñu créer crypto boobu Barça crypto Real crypto Sénégal foo doo xam affaire bi nu mu demee yii di wàcc yii di yéeg si ñu investiroon yëpp def ay moins 60% tey si vidéo bi loolu la ñuy wax. Salut les amis, j'espère que yéen a ngi si jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah. bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi. partager vidéo bi au maximum ak seeni xarit ñu bëgg comprendre crypto-monnaie def naa benn formation boo xam ne 100% crypto-monnaie la da lay expliquer nan ngay comprendre crypto-monnaie à la fin de la formation wan la nan ngay def ba commencer di trader nànk-nànk si wàllum crypto-monnaie. voilà ku ko si intéressé wu demal premier lien bi ne ci description bi wala premier commentaire bi ne ci vidéo bi donc di ngeen gis formation bi. tey nag damay def benn spécial don donc commentaire bi nga xam ne amul benn réponse donc dama koy may formation gratuite commentaire bu amul benn réponse pendant 10 minutes donc pendant 10 minutes damay xool commentaire yëpp bu nga xam ne mat na 10 minutes te amul benn réponse si boobu incha allah dama lay message si biir commentaire bi ne la nga ñëw en privé ma may la formation crypto-monnaie bi gratuitement. on y va les gars donc commentaire leen au maximum te bu leen fàtte di liker vidéo yi directement nañ dem si sujet bi. ci wàllum crypto-monnaie mi instant bi maa ngi ci sama téléphone ci coin market cap bi ak courbe bitcoin bi tey buñ ko xoolee mu ngi jóge tey en 24 heures mu ngi jógee donc su ma defee nii mu ngi jógee $107,000 wàccoon gën a wàcc ba $100,000 100,300 et quelques dollars te instant bi nii actuellement mu ngi ci $104,000 donc voilà donc d'après coin market cap li may gis ni moom laa leen di wax. waaye biu vidéo bi dañuy wax ci tey ci wàllum crypto-monnaie yëpp comme crypto-monnaie bi nga xam ne kenn xamul fu mu jógee te Donald Trump xam nañ ni nit koo xam ne ci gouvernement américain bi la ne mooy président américain 2025 bii nii mooy nouveau président bu bees bi donc te moom wàllum crypto-monnaie da ko yàgg intéressé dafa décidé woon nag si jour yi ni passé créer crypto-monnaie am tuddee ko Trump the real Trump donc crypto-monnaie Trump bi nag dafa nekk benn même coin nag moom mooy nit ki da koy créer nii même yow mii di seetaan vidéo mën nga créer même coin ak keneen donc ku mu neex mën naa créer même coin tuddee ko Sénégal wala Wolof Tuto parce que man sax dugg naa ci Belix gis naa fa ay crypto yoo xam ne Sénégal la tudd ay Dakar donc yooyu gis naa ko peut-être nit ñi ñoo koy créer juste pour essayer mais ay projets yi nga xam ne yu solide mën na bañ a ne ci ginnaaw parce que la plupart des mêmes coins ay nit ñoo koy créer nii juste am na ñoo xam ne ay nit ñu légit la dañ koy créer mu nekk benn projet boo xam ne dina avancer am ñoo xam ne dañ koy créer juste pour le fun comme crypto Trump bi ngeen di gis nii crypto Trump bi mu koy doog a créer donc xaaral ma wax leen ñaata la prix bi nekkoon mu ngi nekkoon ci ay xaar leen donc ma dem ba ci kii bi donc ci ay $18 je pense $18 yooyu noonu bon $18 je pense bien léegi nag bi mu demee pigam bu gën a rëy $18 en moins de 24 heures xaw ma en moins de 72 heures dem na ba ay $77 c'était énorme man j'ai juste acheté à 20 et quelques dollars pour essayer ay $25 j'ai essayé avec $25 et excusez-moi sama téléphone su ma ko defee nii autofocus bi day dem donc à $25 et j'ai pas revendu même parce que xam naa ni genre projet yi moom il faut pas s'y mettre vraiment maanaam xaalis bi nga pare pour perte ko vraiment moom ngay def ci projet yi peut-être bu dee bitcoin ngay investir wala ay ethereum wala ay solana wala ay cardano genre crypto yi nga xam ne dëgër na wala ay XRP vrai projet yooyu noonu vraiment yooyu mën nga ci investir ba pare pour le long terme nga xaar ci dara waaye par exemple crypto même coin lu ci dangereux mooy nit développeurs yi ak propriétaires yu crypto bi ñoom bu ñu xasee pare dañ ciy bàyyi dañuy retirer fonds yëpp moo tax ngay gis comme Terra Luna bi mu yéegee ba yenn niveau yi dafa jékki saay wàccaat dem ba presque ay 0, nangam sangam te Terra Luna jóge na 0 dem ba $100 imagine ku ci amoon $1,000 da ngay nekk multimilliardaire en dollars donc multimilliardaire en dollars donc bu ñu paree ci loolu avant ma leen di wax leneen dama leen di wax saa yu ma defee vidéo ci Megadrop wala Airdrop dugg leen ci parce que c'est une vraie dinguerie parce que airdrop yi ak Megadrop bi ça peut vous rapporter vraiment beaucoup bu ngeen verrouiller surtout bu fekkee da ngeen mës a parrainer ay nit ci Binance parce que la plupart instant bi ñi may seetaan ñëpp Binance la ñuy gën a utiliser
duñu utiliser yeneen yu kii yi donc peut-être CoinEx ak Binance donc ak OKX ñoom ñooy instant bi yooyu en tendance yi ñuy utiliser mais je vous conseille ngeen utiliser ay wallet décentralisé pour denc seeni crypto parce que wallet décentralisé yi moo gën a wóor pour denc say crypto. Binance wallet centralisé la boo bëggee comprendre wallet décentralisé wala centralisé peut-être mën nga ma ko laaj ci commentaire yi mën naa si def vidéo waaye formation bi dina la expliquer yan wallet centralisé ak wallet décentralisé yi nga mën a utiliser donc lien bi mu ngi ci description pour ñu bëgg a inscrire voilà léegi nag tey ci wàllum direction crypto-monnaie yi la ñuy wax ba pare lan moo ci instant bi yan décision nga war a jël donc en tant qu'investisseur surtout ñu nekk Sénégal nga xam ne du ñu gis souvent vidéo yi ñuy def crypto-monnaie di def ay vidéo wolof di wax ci en tendance surtout man c'est ma première fois may wax ci crypto-monnaie yi en tendance ni par exemple man damay ne di seetaan aussi ay yeneen vidéo créateur de contenu di gën a recueillir ay informations créateur de contenu yëpp noonu la ñuy def parce que plus que ngay gën a recueillir ay informations plus que ngay gën a mën a wax nit ñi lan moo xew lii moo xew wala laa parce que am na ñoo xam ne ñooy njëkk a jot information yi donc li ngay bëgg a def ci ay recherche crypto-monnaie mën nga ko bañ a ñëw di ko laaj nit ñi mais mën nga dem directement xooli ay yeneen vidéo même bu dul samay vidéo nga dem xool mais man damay ñëw par exemple information yu ma am yow laa leen di partager bu fekkee genre vidéo yi à tendance yi intéressé na leen dinaa ci def encore et encore ay vidéo donc pour le moment nag marché bi ni ngeen ko gisee nii presque ñi investiroon ay xaalis bu bëri seen investissement mujj naa wàcc ba ci man mi sax parce que man am na ay crypto yoo xam ne def nañ ay moins 60% donc te ay milliers de dollars ñoo ci nekkoon te affaire yi presque moitié bi sax dépassé na ko par exemple bu doon $10,000 instant yi nekk na ay $4,000 wala ay 5,000 et quelques dollars voilà mais toujours lan ngeen war a xam crypto ku yàkkamti du ci dugg surtout ay projets yi nga xam ne da nga koo bëgg a investir sur le long terme donc comme projet usual bi donc waxoon naa leen ko parce que instant yi nga xam ne projet yi dañuy wàcc mën nga ko jënd nga def ay profit mën nga ko jënd aussi wàcc bi di continuer te di def ay yeneen tentation pour yéeg mais des fois mën na bañ a aboutir waaye bu fekkee projet bu solide la tôt ou tard dina reprendre day gën a yéeg parce que souvent aussi nit ñi panique bi moom mooy tax ñuy jaay maanaam da ngay xool yow nga yoroon 10,000 ci sa wallet nga jënd valeur 10,000 ci ay crypto ay XRP yooyu noonu affaire bi di wàcc nànk di wàcc nga naan tey maa jaay lii est-ce que du ma jaay par exemple perte naa ci 5,000 xaama jaay de 5,000 bi loolu moo lay nax ba nga jaay projet yi yéeg moo tax crypto ku ci xasa ba dugg waroo nekk naan da ngay jaay parce que boo jaayee rek vraiment perte nga sa investissement boobu noonu li nga jaay xaalis boobu mënoon nga ko continuer parce que xaalis moom kenn mooma ko man xaalis bi ma yor nii moom ma ko yow xaalis bi nga yor mooma ko xaalis day jaar ci ñun rek parce que ëllëg kuy dem du yóbbaale xaalis te kuy ñëw ci àdduna doo indaale xaalis loolu ngeen war a comprendre moo tax investir en soi dafa am importance ba pare investir ci ay lu nekk dafa am importance man damay def ay risques ci ay investissement des fois risques yi ça passe des fois risques yi ça casse donc c'est comme ça investir moom vraiment amul ragal quoi donc c'est ce que j'ai à dire te instant bi crypto-monnaie ku ci xam donc yow imaginel man ni perte investiroon naa $100,000 perte naa $60,000 imaginel ku investir ay milliards de dollars ñaata milliards la wala perte imaginel benn projet Solve bi temps yi gars yi bi ñu doon parier ci baissière bi mooy trader yi donc imaginel ñooñu noonu ay multimilliards 587 milliards de dollars lañ leen liquider en moins de 10 minutes imaginel milliards de dollars yooyu ñu perte yow $10 bi nga perte ci ay wàllum investissement loolu bu mu la tiital parce que xam leen ni instant boobu nga perte loolu am na ñu perte ay milliards loolu boo ko defee sa xel rek sa esprit investisseur dafay continuer ngay gën a am envie investir da ngay ànd ak motivation te xamal ni par exemple xaalis bi ngay dugal ci crypto-monnaie warul nekk rek da nga ko war a dugal léegi war ko génneewaat léegi donc du xaalis bi nga xam ne da nga koy dugal léegi nga ne xaar ma génneewaat ko léegi loolu bu fekkee loolu la rek yaakaar naa jarul nga siy dugal sa xaalis mais pareel pour investir pour le long terme parce que ñun ñëpp waruñoo xalaate investir ci léegi c'est vrai que am na investissement à court terme mooy bi nga xam ne ñi nga xam ne dañu intéressé pour trader te loolu il faut vraiment du temps des fois bu fekkee du la jëlal temps ça fait c'est presque da ngay utiliser ay bots de trading ak yooyu noonu voilà mais bu fekkee ni da nga bëgg a investir dëggantaan je te conseille même bu dee da ngay investir sur le court terme
defal investissement sur le long terme parce que long terme lu mu la mën a apporter jënd ay actifs ci ay projet doo ko xam si saa si nga ko jënd parce que si saa si nga ko jënd da ngay def moyen si sa xaalis donc moyen bi ngay gis nga sa xaalis wàññeeku da ngay xaw a affaire mën na la paniquer mën nga dugg si ay projets yi nga jënd ay actifs après affaire yi wàcc nga ne bon xaaral ma jaay ko parce que projet yi amuñu benn valeur si instant boobu noonu après beneen milliardaire ñëw jënd projet bi nga gis affaire yi ngi yéeg da ngay rëccu sa àdduna parce que imaginez loolu c'est énorme donc je vous conseille ngeen garder seeni actifs di leen wax ne aussi je suis pas un conseiller d'investissement maanaam du ma conseiller kenn muy investir si lii wala si laa waaye juste que samay propre investissement lay partager donc képp ku investir ak xaalisam moom mooy propre responsabilité am si ay propre responsabilité am la nekk pour mu investir xaalisam donc kenn waxu ko investiral li bu la neexee nga dem jënd ay xar di ko jaayaat bu la neexee nga jënd ay nen di ko jaayaat ku nekk lu la neex mën nga ko investir mais ku nekk aussi na xam nu muy def ni si responsabilité am la bokk donc man samay idée laa leen di partager vous n'êtes pas obligé de faire tout ce que je vous dis ku mu neex boo amee say actif jaay ko pour le moment donc mais ce que je vous dis mooy ngeen rester focus parce que crypto-monnaie moom mooy futur monnaie wu monde bi yëpp parce que Donald Trump moom ku ko xam-xam ne sadik la te moom si ay affaire faux rek lay jékki saay def benn affaire bi explosé donc c'est énorme comme crypto bii nii après sax jabaram créé na crypto Melanie xaw ma donc je sais plus mais man j'ai pas investi là-dedans parce que c'est très très dangereux d'investir sur les mêmes coins li ma dal ci même coin rek doy na parce que même coin yi ku am fi dëgg moo ci investir donc lu ma gën a sadik ñooy investir ci même coin parce que même coin mooy loolu voilà donc di leen wax ni dinañ def plusieurs vidéos ci wàllum Alibaba nan lañ créer compte nan ngay éviter arnaque yeeg yëpp donc dinañ ko def ay série de vidéos incha allah ba pare peut-être on va créer une formation pourquoi pas sur là-dessus bu fekkee am nañu ci intéressé merci les amis on se retrouve à la prochaine ciao